ida nasiyaha almusalli wa tarattaba sujudu alqabliyu alayhi summa nasiyahu fa lam yafcalu xata sallama wa taala alxaalu hal xata tabtula alsalatu bi tarki sujudi alqabli binaan ala anna fi surati salaasa sunanin aw hal la bëgg a wax sax du xataa aw laa binaan ala annahu laysa fihi salaasu sunanin phrase bi dafa gudd mais ñu fireegum li ci passé mu ne waaja dégg kuy laaj benn waliyan maftuuxan alay ne ko saar wi nekk ci gannaaw faatiya ci kuy julli su ko kii julli fàttee nga xam ne war naa sujjóot qabla salaam mu fàtte ko defu ko ba génn ci julli ga mu dem ba mu yàgg xam nga julli gi dafay yàqu mu ne ndax bam sujjóotut qabla salaam ndaxte ñetti sunna niil na ci day yàqu kon bala wala dañuy wax ne ñetti sunna nekku ci wa qad zahaba ila al awali cheikhul xataab wa gayruhu cheikhul xataab ci charaaw xalil moom daf ne yàqu na wa ila thani shuraahu risala ñi chara risalatu ibnu abi zayd alxayrawaani te bëri lay ñu ne déedéet yaqul wa talaba sairu min hada alwali maftuux ali an yuayina lahu alxaq inda allah mu ne maftuux bi nag li ma lay laaj pa diw nee na lan mooy dëgg fa yàlla fa ajaabahu alwaliyu sarian waliyu kat tontu ko bu gaaw nekkul sax di réfléchir ne ko alxaqu inda allahi taala nga laaj ma mu ne ko huwa anna surata laa yujibu nisyanuha sujudan aslan mu toj nag kaas ya mu ne ko dëgg ga fa yàlla nga wax mu ne ko mooy ñàkk jàngaw saar ci julli du waral sax fab sujud dëgg ci yàlla nga may laaj de waroon wa man sajada laha batala salaatu ku ko def sax sa julli yàqu na foofu wa pour aw saar woo fàtte wa kaana al maftuuxu alayhi aamiyan ummiyan te kat maftuux alayhi bi moom jàngut illettré la wa kaana saailu yaarifu wa yaarifu irtiqaa darajati fi lfatxi te ki koy laaj moom xam na ko xam na situation ci jàng ak nam kawee ci fatxu fa lamma samia jawaabahu alima annahu alxaqu alladi la rayba fii comme kii laaj jàng na mu dégg tontu lu tumuranke loolu mu xam ne mooy dëgg wa amma alladi lahu xadaaqatun wa fataana waa ji ko déggoon nag moom te yeewu dégg débat maanaam dialogue boobu fa daaxalahu shakkun wa irtiyaab moom mi dégg ñaar ñiy wax ki xam maftuux bi laaj ko mu tontu ko loolu tam nga ne mooy dëgg ka am xam-xam te yeewu doon leen déglu moom sikk tontu li fa qaala li saaili baada an qaama an il wali ki doon laaj wali yi jógee fa mu topp ko nag moom ki am xel ne ko inna hada rajula yaani alwaliya jaahilu laa yarifu shay mu ne ko waa ji maanaam mu ne wali wi nga doon laaj mu ne ko kii dafa réer xamul dara undur kayfa jahila xukma allahi fi hadi almasalati zahira xool nim réeree li yàlla atte ci masala mu ne fàng nii ñëpp xam ko njàng laxdar yi soo xam ko maanaam wa qaala inna tarka sujudi la sujuda inna tarka surati la sujuda alayhi dem bay wax naan fàtte jàng saar sujootoo sujoot waru la ca wa qad addaha ibnu rushdin fi sunani almuakkadati kama adda fiha aljahra wa sirra moom ibnu rushd faqihu bu mag boobu ah moom nee na sax atte boobu waa ji ne amut moom mi ngi ko boole ci sunna yi ñu gën a fonk comme jahru biral wa sirru ak yellu fa ajabahu sairu waa ji ki doon laaj moom wax intellectuel boobu ne ko inna al waliy al maftuux alayhi la yataqayadu bi mazhabin ma ne ko waliyul maftuux ba ma ko laajee lu dëgg fa yàlla tënkuut ci am ngir bal yaduuru ma al xaqi ayna ma daar dafay tourné ànd ak dëgg fu mu tourné rek mu ànd fa ak moom fa qaala alladi lahu xadaaqatun wa kaana min talabati ilmi waaju yeewu ji te moom daf doon jàng mi ngoon ci biir daara yi di jàng nahnu la natajaawazu qawla imamina malik gis nga ñun li malik wax nag duñ ci génn fa ajaabahu saailu bi anna hada alladi qaalahu alwaliyu almaftuhu alayhi qad rawahu ashab an malikin mu ne ko waaw waaye génn goo ci lii waa ji wax ki ngay xeeb ashab ci taalibi malik yi nee na malik itam wax na ko te kii moom jàng ko fenkat daf ko laaj dëgg fa yàlla yàlla ubbi xol bi wax ko dëgg fa moom ndeke malik wax na ko te moom xamul sax du jàng illettré la
فأجابه السائل بأن هذا الذي قاله الولي المفتوح عليه قد رواه أشهب عن مالك كما نقله في التوضيح muy masala yu leer am référence فروى عن الإمام أن الصورة مستحبة وليس بسنة mu ne ko Malik wax na te Ashhab ko nettali ci moom ne saar woowu ngay wax du sunna si ngay wax mustahab la suma huwa madhabu Shafii radiyallahu anhu te loolu mu wax nga ne jàngut pourtant loolu mooy ngërëm Shafii te moom xamul luy ngërëm Shafii fa indahu anna surata min alhayati tahsiniyati wa laysa min sunan mënu ko Shafii yu waa ji jàngu téere mi mais Shafii yu man mi jàng téere mi gis naa ne daf ne saar woowu ci meloy julli yi koy rafetal la bokk waaye bokk ci sunan yi ngeen di wax wa man sajada laha batala salatu Shafii nee na li waa ji waxee dëgg ku ko sujootal sa julli yàqu na summa su'aaluna lil wali innama kaana an ta'yin al haqqi min gayri taqyid te man li ma laajoon wali wi mooy mu béralal ma dëgg gi te du ko tënk ci dara dëgg laa ko laajoon walam yakun an xusuusil mashhuri min madhab Malik laajuma ko lan moo siiw ci ngërëm Malik wa qad ayyana ma sa'alnahu anhu wa waafaqa dalika riwaaya inda Malik te wax na la ma ko laajoon biral ko te mu tombe faf de que Malik wax na loolu wa hiya madhabu Shafii te sax mooy ngërëm Shafii radiyallahu anhuma fa ayu tabiatin baqiyat ala al wali fi jawaabi ma ne ko nag lan lañ mën a reproché wali wi gannaaw boo xamee ne moom wax na la ko yàlla xamal tombek nekk ñaari ilimaan yooyu yëpp loolu la ñuy wax te moom jàngul seen téere yi subhanallah falamma qaala saa'ilu haadha al qawla wa sami'ahu alladi lahu xadaqatun inqataa wa lam yadri ma yaqul mu ne bi waa ji waxee loolu nag intellectuel bi nag daal di bouche be xamatul lu muy wax waaye nag loolu moom mooy dëgg gëstu mais man dama ci am bés boo xam ne moom dama cee yar benn waay toujours ci ngénte yooyu ñu daan ma ànd ak Maguette Samb tout ça buñ ngénte ba añ ba pare gars yi di wax ku ne di wax nag ñu wax benn masala benn waay bu bugg ko gis ne ma man li ci Malick wax laa wax ma ne ko yow da ngaa spécial mu dem ma ne ko yow loo jot ak Malick yow li ma la wax te mu doy la rek mu insisté man nag ma ne ko xam naa li nga bëgg a wax xanaa yaa ngi ci jublu masala rubba mutahazliqin fi majlisin li yalfital andara ilayhi wa huwa xaawin min kulli ilm mu ne par exemple xam nga lu ma ko wax bari na kuy mbeb yi ci jotaay pour nit ñi pour attirer attention nit ñi fekk xamul dara mu ne par exemple boobu ma ne ko nag yow bàyyi li ngay wax ku tollu foofu waroo insister ci lu Malick wax yow xam nga duma la wax dara ne loo xam ne day uteeg Malick te ma di ko tey waaw mu ne inqataa wa lam yadri ma yaqul qultu wa hadihi tariqatu lmunkirina wa aadatuhum nee na nag ñaari munkirina yi lii mooy seen méthode lii mooy seen aada maanaam wax ci luñ xamut laa tajidu maahum illa taqsir taam ñaari doo fekk ñu ànd comme bagage lu mooy gàttañ lu mat sëkk yegguñ fa masala ya yegg wa qad waqa li baadi akabir alfuqahaa min ashaakhina radiyallahu anhu kalaamun ma'i fi hada almaana fa qaala li yowman nee na kenn ci fuqahaa yu gën a mag ci suñ sëriñ si nee na mës naa dajeeg moom ñu wax ci lu demee nii mu ne waaja wax ko bés ne ko yaa fulaan ay diw inni aradtu nasihataka li mahabbati fiika wa tamami mawaddati ilayka man de dama la bëgg a laay biir ndax ni ma la fonkeeg ni ma la bëggee fa qultu ya sayidi hubban wa karamatan ma ne ko loolu koy sawar naa ci yéen yàlla teral wa ala rasi wal ayn loo wax nangu naa fa qaala lii radiyallahu anhu inna annaasa ala tarafin wa anta wahdaka ala tarafin fi rajulin alimtu kashfahu wa wilayatahu mu ne ko yow kii laay biir ne ko yow nit ñaa ngi ci côté yaa ngi ci beneen côté te mu nekkat waa ji it man xam naa kashfoom xam naa wilaayam annaasu fihi ala al intiqaad wa anta ala al i'tiqaad waa jooju waa ji xam ne waliyu la ku baax la mu ne ko ñii ngi koy critiquer yow yaa ngi ànd ak moom te dama la bëgg a laay biir nag loolu ñu bay jaar nañ ci wa min al muhaali an takuna wahdaka ala haqq te nag munta am yow kenn rek nga wax dëgg ñëpp ngi contre waa ji yow nga ne mooy waa ji
wa dakara kalaaman min hada al maana hadihi zubdatuhu mu ne ma wax lu bëri mais résumé bi daal mooy loolu waajaa ngi nii nit ñi ànduñu ak moom yow nga ànd ak moom fa qultu ya sayidi min tamaami nasihatika lii an tujibani amma azkuruhu laka ma ne ko nag waaw mais pour sa laaye biir gi toujours ci incarné pour sa laaye biir gi mat il faut nga tontu ma lii ma lay laaj fa in ajabtani anhu tammati nasihatu soo ma tontoo rek ma xam ne laaye nga ma biir wa kaana ajruka ala llahi te yàlla lay fay uzkur ma chita mu ne ma waxal loo neex fa qultu ya sayidi alaqitum rajula wa sami'tum kalamahu wa tabaxastum maahu fi amrin min al umuri allati xatta zahara lakum ma alayhi nnaasu fihi mu ne ko waa ji ngay wax ne ñëpp ko kon man ma dëgëral ko nga dama yedd est-ce que daje nga ak moom gëstuwanteeg moom ba xam ne li ñuy wax ci moom et que jar naa yedd fa qaala lii maa laqitu qat man mosuma koo gis kii weddi waa ji mu ne ko pourtant man mosuma koo gis wala raaytu mosuma daje moom mosuma koo gis aslan càyyi nag fa qultu lahu wa qad taraxtu alxayaa walxishmata lima bayni wa baynahu min al ulfati wal mawda mu ne nag ma jàkkaaroog moom nag ndax dañoo miinante ba rusatuma ko nag ma wax ko nag ay quatre vérité ya sayidi maa wahara li fiikum illa annakum akastum alsawaab wa talabtum alyaqina fi baabi danni alladi laa yumkinu fihi alyaqin ma ne ko yéen daal dafa mel ni da ngeen a jaft mbir yi fi nga xam ne foog rek a fa nekk fa ngeen di ut yéen yaqin ak certitude waktafaytum fi baabil yaqin bi danni fañ laajoon nag certitude ak yaqin yéen ngeen doyloo fa rek njort nga ñëw di dal waa ji bal bi shakki bal bil ifki wal abatil waxuma sax njort sikk wala sax fen faf ak caaxaan mu ne léegi rusatuma waa ji fa qaala li radiallahu anhu fassir lii muraadaka bi hada al kalaam mu ne waa ji ne ma déet firil ma lii nga wax fa qultu lahu innakum ida axastum fi tadrisi alfiqhi wa nuqila lakum kalaamun min almudawanati aw tabsirati laxmi aw bayaani ibni rushdin aw jawahir ibni shaasin wa naxwiha min dawawin alfiqhi wa amkanakum muraajaatu hadihi alusul fa innakum la tasiquuna bi naqli alwasita xata tanzuruha bi anfusikum walaw kanat alwasitatu misla ibni marzuq walxataab waltawdix wa naxwihim waaw waaw dugg na nag ci fi mënoo ko yéen su ngeen di jàngale fiq téere bi ngeen sukkandikoo cité ci Mudawwana wala tafsiratu laxmi wala bayaani ibnu rushd yëpp ay téere maliki yu ñu xam la wala jawaahiru ibnu shaas ak wala yu mel noonu ci dawaawinul fiq yi te ngeen mun a dellu ca cosaanu téere yooya ba xam li waa ji wax mang caam déet yéen du ngeen doyloo waasita bi ki cité ki toxal fekk demu leen ba gisal seen bopp lam bind ne jëlee naa ko ci téere sàngam même bu dee ibnu marzuq sax même bu dee xataab sax te loolu mi ngi mel ni kon yéen fi ngeen waroon a gëstoo du ngeen fa gëstoo da ngeen di foog ne baax na rek ngeen foog ne baax na rek daf ko yaqiin wa ka annakum tatlubuuna fiihi alyaqina xatta lam taktafu fiihi bi naqli uduli siqaati al asbaati xatta bashartumul amra bi anfusikum ñii ñëpp xam ñu toxale téere yu ñu xam doyu leen ngeen dem di ko gëstu ji yéen te yaa ngi dal nit koo xam ne nga ne mosoo koo gis mosoo koo laaj te lii téere yoo xam ne ñi ko bindoon jóg nañ fi ngeen dem seeti téere yëpp pour mbir mi leer ak yéen kii nag mi ngi nii nekk fi jógu fi nga ne gisoo ko mosoo dajeeg moom ba pare te di ko si kër kon mi ngi mel ni fi ngeen waroon a utee yaqin yéen da ngeen fay doyloo njort fi ngeen waroon a yem ci njort rek ngeen def ko yaqin wala yumkinukumul yaqinu fihi abadan te kat mënu leen ci am yaqin téere yooyu da ngeen di óolu ñu ko bind rek wa innama aradtum zannan aqwa bi zannin adafa minhu da ngeen di comparer diggante foog bu gën a dëgër ak foog boo foog ne amul doole fa ida naqala alwasitatu sabiqatu
فإن نقل الواسطة السابقة أقرب إلى الصواب من جهة قرب زمانها إلى مؤلف الكتب السابقة فإنهم أقرب إليهم منا بلا ريب ومن جهة أن النسخ التي هي عند الواسطة من هذه الأصول مروية بطريق من طرق روايات وأما نحن فلا رواية عندنا فيها ولا نسخ صحيحة منها فمن الجائز أن تكون نسختكم منها زادت أو نقصت فبأي يقين ترد نقل الحطاب عنها مع وجود هذين الأمرين فيه وفقده ما فيك إما أنكم اكتفيتم بظني في باب اليقين الذي يمكن فيه فإن هذا الرجل الذي بلغك عنه ما بلغك موجود حي حاضر معك في المدينة ليس بينك وبينه مسافة ومعرفته سعادة لا شقاء بعدها إن وفقك الله لمحبته وإلقاء القياد إليه وقد أمكنك الوصول إليه حتى تعتقد فتسعد وتربح أو تنتقد فترجع ويحصل لك اليقين بأحد الأمرين وتزول ظلمة الشك من قلبك ثم إنك قنعت في هذا الأمر الرابح والخبر الراجح الذي نفعه محقق وصاحبه موفق بنقل الفسقة والكذبة وكان من عادتك أنك لا تقنع في باب ظني والنفع القليل بنقل الثقات الأسباب حتى تباشر الأمر بنفسك فهل لا جربت على ذلك في هذا الباب الذي هو باب اليقين والنفع الذي هو سعادة محضة أليس هذا منكم رضي الله عنكم عكسا للصواب dégg nga mu ne ko waaw yow ab téere boo ko jàngee waaja wax jëlee ca kee ki wax moo gën a jege source ba mu koy taalif xëy na copie ma gën a wér sa copie waaye boo ko jàngee doo ko gëm foog nga dem di gëstu ji ba xam ndax noonu la am déet te loolu mënoo caa am mukk lu wér benn ñu gën a jege ke bind gën koo xam benn nusxam gën a wér sa bos benn sa nusxa yokk wala mu wàññi waaye foofu daal moom nga xam ne foog rek doyoon na la ci ak confiance nga ne foog nga am ci lu wóor te mënoo koo am léegi nag yow waaye ngi nii joo xam ne ñi ngi koy dal ci sa jamono mi ngi nii mawjudun hayyun haadirun mi ngi dund deewul mi ngi fii mi ngi ci dëkk bi sa digganteeg moom sax soriwul te boo ko xamee texe la texe goo xam dootu texee di mukk bu la yàlla mayee nga sopp ko ba nangul ko te yow mun ngaa dem ci moom ba boo gëmee lim nekk da ngay texe da ngay tono wala boog nga seetlu ko sax bu dul noonu sax nga dellu gën a fekk xam nga ci dara waaye yow lii nga xam ne moo am solo ci ngay gañee ci ngay defaru gu wér a wér te waajaa ngi nii yàlla ko may tawfiq nga doyloo nag ci buntu boobu janoog yow nga mën koo vérifier foofu nag moom foofu ngay doyloo nag rek yow li fasiqiina yi ak fenkat yi di toxal di ko jëlee ci moom te yow da nga ne woon yow doo doyloo dara fekk vérifier ko du sax doo vérifier li nga mën a vérifier bëgg a vérifier li nga mënta vérifier tàng na de waaw mu ne fa qaala radiyallahu anhu qataatani bilxujjati wallahi la yumkinuni aljawaabu an haza abadan mu ne ko daane nga moom sa lay nërmal na ma xaw ma dara lu ma ciy teg mënuma laa tontu itam wa ashhadu washhad alayya bi anni taibun ila allahi azza wa jalla seedeel ma ne tuub naa li ma doon linkaar waa ji ci façon bi ma ko doon linkaare riwaaye wax ji ci jamono jooja place la am lool ah xam nga ku jóg war a départ fi bàyyi départ war a jëm fi mu egsi tey xam nga ne xeetu ñi koy linkaar yëpp vraiment du ne xam nañ ko indi woon naa ci misaal loo xam ne moom ñëw na ba ci année 60 yi Papa Alaaji Aman ñanguy sigi ci Tëngéej xam ku ne xam na ko magum Ndar la may ku ñeme wax dëgg la Fallou genn bu ko du may ci dëgg ànd benn xaritam ñu dem Kaolack kër Pape Malick ñang rakam ci Kasnaay añ ba pare naan ataaya mu ne ko dama bëgg a dem man kat Medina waxtu bés temps bi sëriñ bi dafay firi alquran waa ji nag moom fort de tout ce qu'il avait entendu ñu intoxiqué ko ci bàyyi mu ne ko man dew ma mu wax mu ne ko dew ma Alaaji mu ne ko naxante ba yóbbu ko
bi ñu ñu ngi fekk bàyyi ci digg pir mi ngi ne jalaal ni téye ko nag di chara bon waa ji xam nga intoxication baaxul seetluwul sax bàyyi mi ngi déglu rek wax ji foor lool mu ne babalaaji xanaa sëriñ bi dafa tukki bàyyi fi kéemtaani jamono ji muy firi alxuraan mu ne ko yow noppi kéemtaani jamono ji mooy sëriñ bi mu ne ko kii lañ ma doon aaye mu ne ko yow déglu mu ne ko nu may dégloo diw moo nangam taan kullu sohbatin li gayrillah fa axiruha inna lillah moo tax mu saaga waa ji waaw alors loolu nag day am waaye nag xam nga am ku la topp di la wax lay yi waaji ba te kilifa gu mag la mu dellu gannaaw ne ko seedeel ne tuub la ku baax la woon washhad du ashhadu de washhad alayya bi anni taibun ila allahi azza wa jalla suma qultu li cheikhin mazkur mu ne ma wax sëriñ booba mi doon wax in kaana wala budda lakum min taqlidi fa qallidni li amrayni mu ne ko boo décidé daal ci ràngal nit nga xam ne la mu wax rek daf lay doy ci moom nga wékk kon wékk ma ci ñaari yëf topp ma ci ñaari yëf ahaduma annaka taalamu basirati fi l ashyaai yow xam nga ne man ku xam mbir yi laa ku am expérience la mu ne ko waaw saanihima annaka taalamu anni xaalattu rajulan mazkura sinina kathiratan deuxièmement xam nga ne kooku ñuy wax jaxasoo naa ak moom ay at ba xam ko te dofuma xata alimtu minhu ma lam yaalamu gayri ba xam naa ci moom lu keneen ku dul man xamul wa amma haulaai alkadabatu alfasaqatu fa aksaruhum lam yalqahu mislukum mu ne ko fasiq yooyu nag di ko sikkal fenkat yooyu nag ñoog yow a yem kenn ci ñoom mës ta dajeeg moom te man maag moom a nekk wa innama ictimaaduhum ala tasaamuci du tasaamuxi de tasaamuci alladi la asla lahu wa sababuhu alxirmaanu walxislaan mu ne ko ñu ci bëri liñ sukkandikoo dégg naa mu ne dégg naa nee nañ de te mu ne xam nga loolu liñ amul cër ci yu baax ya waa ji amee rek moo tax ñu yem ca suma laqiya nii faqihun axaru min ashaaqi alfaqih almutaqaddim nangul tudd seen tur yi mu ne beneen faqihu boo xam ne ci ñi jàngal faqihu boobu mu doon wax la bokk fa qaala lii dakara lii ankum fulaan xujjatan qaatiatan li kulli munazirin sëriñ yëpp ki mu doon waxat gis ko ne ko diw nee na ma day bécc nga ko ay argument yoo xam ne kenn mënu koo romb summa altafata ila alfaqihi almazkur fa qaala alam tuxbirni ann fulaan qaala laka kayta wa kayta mu ne fekk waajang fi kiñ gañe noonu ci wax ci mu ne sëriñam gees ko ne ko wax du yaa ma wax ne diw wax ndal nangam alam tuxbirni ann fulaanan qaala laka kayta wa kayta fa qaala naam mu ne ko waaw xam naa avec gêne mu ne ko waaw summa qaala maan bi hada alkalaami qataata dahrana sëriñ ba ak faqihu ba mu jàngaloon te moo doon werante waa ji ñoom ñaar ñu ànd ne ko dëgg daal gañe nga ñu maanaam damm nga suñ digg xam na cool la fudd nga suñ digg qataata dahrana عفوا لكن كان إنه ما لا جاكم جسدكم نعم ثم قال معا بهذا الكلام قطعت ظهرنا قلت وهذان الفقيهان هما رأس الطبقة من أهل العصر بحيث أنهما لا يجاريهما أحد في وقتهما mu ne ma ne ñaari faqihu yooyu nag reconnaître ñoom fuqaawu jamono yëpp ñoo nekk ci seen kaw kenn mënut a rawanteeg ñoom ci fànn